leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal donc leen wax ni ñu ngi waat fii ak waa Plonge ñi nga xamante ni ñoo géré raxas ndab yi ak yu mel noonu ak lépp loo xamante ni taxee na ci bis bi donc ñu ngi taxaw ak jëwrin Cheikh Wade mi nga xamante ni moo jiite Plonge ñu koy ziar bu baax di ko jaajëfal la wax Cheikh Wade ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba Serigne Cheikh Saliou yàlla fi yàgg tamit ñu ngi leen ziar ñu ngi leen delloo ziar. waaw jëwriñ Cheikh ñu leen di laaj naka la seen liggéey bi Plonge naka la demee ak yu mel noonu parce que booy xool mbana yi daanaka bëri na donc nañ wax ni bool yi dina bëreeg yu mel noonu ba amoo ci benn jafe-jafe ak taxawaayu bis beeg yu mel noonu. non ñu ngi ciy sant yàlla bu baax parce que yàlla boole nañoo ak ñoo xamante ni ci liggéey bi wax dëgg fi yàlla ay ndaw yu nangu lan duñ xaar sax nga leen a wax bala nga leen a wax ñoom ñu def lépp wax dëgg fi yàlla moom xalaat na ni man maanaam bi ma fi gis sax ak gars yi man ni ñuy liggéey wax dëgg fi yàlla xeeb nañ ko lool xeeb nañ ko am nañ ci yaakaar que ni moom du am benn jafe-jafe et puis lépp dina jaar yoon incha allah. ak saa ci kaw loolu Cheikh ñu gis mbooloo mi comme niñ koy waxee ñëw beeg dem bi daanaka taqal beeg yu mel noonu mais baa doo ci am gàllankoor par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal ak yu mel noonu ak tamit nombre de bool yi ni muy bëreeg yooyu ak mbégte mi dèjà bi ngeen di dund dèjà ak yëg-yëg bi nan ngeen ko mën a estimer ci gàttal. waaw niñ ko mën a waxee mooy lépp ak cant la rek wax dëgg fa yàlla parce que maanaam buñ sañoon sax ñuy taqal par minute pour que temps bi nga xamante ni ñu ngi koy toog di ko récupérer sax. est-ce que wax dëgg fa yàlla moom mu mën a ñàkk 2 minutes ak 3 minutes yooyu ñu toog di ko récupérer mu mën a ñàkk buñ sañoon luñ jël même bu ciy defaat suuf di ko taqal sax après ñu koy raxasaat c'est parce que ñu ci loolu la ñuy yéege suñu bopp ci loolu la ñuy yéege sëñ bi et tamit ci loolu la ñuy yéege ñu ngi cant quoi parce que ak cant la te dañ ciy profité pour liggéeyal sëñ bi waaw amuñu ci benn jafe-jafe wax dëgg fa yàlla waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jëwriñ Cheikh waaw ñu ngi leen jaajëfal tamit di sant sama gars yëpp ñu bokkal ci liggéey bi wax dëgg fa yàlla di leen sant parce que ay ndaw yu nangu lan ay ndaw yu gëm seen bopp yu bëgg li ñuy def la wax dëgg fa yàlla man mii mën naa ne moo fi ñëwee ba léegi sax daanaka defuma dara damay toog nii rek gars yi di gérer lu ma nar a laa ñun ma bàyyi loolu taw feex la ñu ngi sant yàlla bu baax a baax jaajëf wàcc waaye leen waxaat ni ñu ngi ak waa Ahlou Café ñi nga xamante ni ñoo gérer lépp café ci journée bi donc ñu ngi taxaw ak jëwriñ Xaadim Ka bi nga xamante ni moo ko jiite sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ ma Samba Cheikh Mbacke Samba ñu ngi lay siyaar baax di la fay di la jox sa wàccuwaay di leen wax dal leen jàmm yéen a ngi ci biir Ahlou Café. waaw sëñ Xaadim ñu jaajëfalaat la bu baax di la laaj ba xam naka ngeen taxawee bis bi ak ba amoo leen ci ay jafe-jafe yu mel noonu. waaw sant rek comme nan daan sant rek bis bi moom ak tawféex la ndaxte yaakaar naa bii mooy ñetteel bi yoon ñu am ko te heure bu amee ndam lañ ci am. waaw sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax waaw ndax bis bi li tax méttiwul dañ ko ànd ak ñoo xamante ne ku si nekk mën na koo diriger ndax turu jëriñ wee fi ne rek waaw yaakaar naa ñun ñii ku si nekk day jiite lu waaye di def du jël sax nga yëgal sa morom daanaka boo xoolee ba ñuy suwal café gi teewu ma te gars yi dañ koo def comme ni mu waree kon yaakaar naa ni fii jàmm ngi fi ak déggoo ngi fi ak jubóo ngi fi ak nangu tamit mu ngi fi ndax amul leen looy wax nit mu koy xaar wala mu ciy sikki saaka kon sant nañ ci bu baax amuñu leen loo xamante ni jaaxal nañu ci bis bi lépp lu mu war defe ko comme ni mu waree waaw. waaw sëñ Xaadim képp ku ni cant ni bernde daanaka boo nee ci yoonu murit café gi daf ciy am doole loolu ba amu leen ci benn jafe-jafe par rapport ak mbooloo mi ak yu mel noonu ba fàggu ngeen lépp ba amaana du ngeen ci am benn jafe-jafe. waaw cant lan wax te kuy wax cant bernde la ñuy wax te boo demee bay cant te mënoo ko da nga war a mën a bàyyi kon li ñuy def nag xam nañ ko bu baax a baax xam nañ li ñu ciy fekk xam nañ ñi ñu ciy wuy si moo tax ak lu mu ci mënti doon rek dañ koy fàggu teg ba benn njuumte duñ ci dal ndax waaj nañ ko comme nañ ko daan waaje yaakaar daa ni daaw amu si benn sooxe café yi segg nañ ko comme ni mu waree ba mu des renit noonu kon yaakaar ne amuloon ci tiit amul suñuy ragal ku bëgg a naan di nga naan soo ñibbi ñu jox la nga yóbbaale café yi dina doy dina saawan dina baax ak sa jëwriñ Bamba ñu ngi leen di ziar di jaajëfal sa équipe bi nga àndal yëpp